bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokki internet yi, mbokk yi suivre MTTV, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi di suivre vidéo yi fiy jàll, rawatina mbokk yi nga xam ni ñoom ñooy j'aime vidéo yi ak di ko partager. di leen ñaanal yàlla lépp lu ñu ci jëlee bu ñu ko jëfandikoo yàlla na yàlla def ci barke. mu mel ni tey nag ñi ngi ñëw ci benn aaya alquran bu bari ay secret te bari ay njëriñ, muy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. xasbunallahu wa ni'mal wakiil nag bari na ay lim yuñ ciy jëfandikoo, lu mel ni 450 nga xam ne moom moo ci gën a siiw. waaye tey ñu ñëw ci benn secret bu ñu tuddee sirrul kawnu. muy secret boo xam ni foo takk ak yéemeem rek weesu na ko, te it yàlla def na caaxaan taxul nit jot ci. xëy na nag yàlla dogal na ñun moom mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo abonné ci chaîne bi lu ñu am rek yéene nañ leen ko pour partager ko ak ñoom. secret bi nag sirrul kawnu lañ koy wax ci aaya bu tedd bi di xasbunallahu wa ni'mal wakil, limu 5995. li tax ñu tuddee ko sirrul kawnu ku ne xam na ni 5995 moom la ñuy wax jumlatul kulliya ci wàllu asraar, muy adat boo xam ni dafa jàpp mbooleem xuruful xijaiya yi. 28 lettres yi nga xam ni moom la arab di waxee te moo tënk alquranul karim, nga xam ni doomu aadama bi ak tur bu mu mën a amee, tur ba lu mu mën a doon mënul génn 28 lettres yooyu. moo tax ci wàllu asraar su ñuy liggéeyal nit te fekk xamuñu turam, wala nga bëgg a jàpp nit ci liggéey te xamoo turam, yaa ngi koy jaaree ci adat bii muy 5995. ndax su boobaa turu nit ko dafay dugg ci biir ndax mënu koo génn. kon nag secret bi xasbunallahu wa ni'mal wakil bi moom ci limu 5995 la, waaye dafa am yoon bu ñu koy jaaree. yoon boobu nag moom mooy secret bi. yoon boobu nag soo ko bëggee liggéey, bala ma cee ñëw ma wax la njariñu kayfiya bi. li ko tax a jóg mooy la qadaa il xaajati, mooy dafay faj aajo lu mu rëy rëy su fekkee ni nit ki liggéey na ko ngir aajo boobu xajul ci benn aajo ba dafay faju ci kàttanu yàlla. wa kasfil kurub, dafay dindil nit ay njàqare. kurub mooy ay njàqare yoo xam ni nit ki daf ko am, moo xam ci boppam wala ci fameem wala soxnaam wala ku mu mën a am njàqare rek. nee na su fekkee ne liggéey na secret bi, njàqare yooyu dafay wuññeeku. wa dafay kulli sarrin, te it lépp luy ay nga xam ni nit ki daf koy ragal ak fitna, secret bi daf koy dàq, du jege nit ki. kon bari na ay njariñ yooyu rek mën nañ ko see tudd. secret bi nag niñ koy liggéeyee mooy, yow mi ko bëgg a liggéey da ngay naafila fukki rakka ak ñaar. fukki rakka ak ñaar yi nag par ñeenti rakka nga koy def. da ngay julli ñeenti rakka sëlmal, defaat ñeenti rakka sëlmal muy juróom-ñetti rakka, nga defaat ñeenti rakka muy fukki rakka ak ñaar. kon julli bi yëpp ñetti sëlmal lay doon. bu ko defee ñeenti rakka yu njëkk yi, rakka bu ci nekk danga ciy jàng fatiha benn yoon,
jàng ci xasbunallahu wa ni'mal wakil fukki yoon muy ñeenti rakka nga sëlmal boo xoolee loolu te mooy rakka bu nekk fukk nga ci jàng muy ñeent kon 40 xasbunallahu wa ni'mal wakil nga am ci ñeenti rakka njëkk yi nga sëlmal julliwaat yeneen ñeenti rakka yoo xam ni bu ci nekk benn yoon nga ciy jàng fatiha jàng ci xasbunallahu wa ni'mal wakil 110 su ko defee ñeenti rakkaay mat nga sëlmal soo xoolee ñeenti rakka bu nekk 110 xasbunallahu wa ni'mal wakil loolu mi ngi nekk 440 xasbunallahu wa ni'mal wakil nga sëlmal julliwaat ñeenti rakka bu nekk nga jàng ci fatiha benn yoon jàng ci xasbunallahu wa ni'mal wakil 1100 xasbunallahu wa ni'mal wakil ci rakka bu nekk muy ñeent nga sëlmal léegi bi nga xoolee ñeenti rakka bu ci nekk nga julli ci nga jàng ci xasbunallahu wa ni'mal wakil 1100 léegi loolu da ngay gis ni mi ngi nekk 4400 xasbunallahu wa ni'mal wakil 4400 kon nag soo paree nga xool li nga am ci rakkaay yi te mooy yaa ngi am 40 ci ñeenti rakkaay njëkk yi amaat 440 ci ñeenti rakkaay ñaareel amaat 4400 ci yeneen ñeenti rakkaay loolu soo ko boolee mi ngi nekk kon 4880 xasbunallahu wa ni'mal wakil léegi nag nga sëlmal naafila gi jeex soo sëlmalee nag nga soog a jël sa kurus soo jëlee sa kurus nga jàng xasbunallahu wa ni'mal wakilu ba muy 1115 nga gis yoon wi nga ko jaaree ni mu garaawee ni mu yéemee parce que ci rakkaay yaa ngi ci amoon 4400 bi nga sëlmalee nga jàng 1115 loolu soo ko boolee moo lay jox lim bii ma wax muy 5995 waaw kon da ngay jël sa machine nga def 40 plus 440 plus 4400 plus 1115 yi nga xam ne moom nga jàng bi nga sëlmalee yaa ngi am 5995 loolu nag moom mooy adadu jumlatul kulliya moom mooy sirrul kawn bu ko defee bépp aajo boo xam ne ñaan nga ko ci yàlla subhanahu wa taala aajo ba dana faju ci kàttanu yàlla bépp tiit boo amoon nga ñaan ci yàlla dàq ko ci incha allahu tiit boobu dafay dàq su ko defee kii secret la bu yéeme ci xasbunallahu wa ni'mal wakil moom lañ leen doon baaxee ci seen vidéo bi di ñaan mbokk yi ñu yokk abonné te partager vidéo yi ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo salaamaaleykum wa rahmatullah